Ndiaye jërë ngeen jëf Atou Wade ma réeroon feeñ na démb ba xëy di jàllaañoo ci yéenekaay yu tey bés bi le jour nañu doomi lay Wade ji di Karim Wade ginnaaw ay at yu mu toog kenn déggu ko mu wax def na démb ab déclaration ba def message bu mu jagleel askanu Sénégal teg na programme am teg ci wax yéene ji mu am muy doon candidat buy juboole ak a boole maanaam candidat de l'unité et de la réconciliation journal bi nañu ginnaaw bi mu xam leen ne exil ba mu newoon jeex na moom Karim Wade lancé na ab campagne am point actu bi ne Karim Wade jël na daat diggam ak askanu Sénégal donte nag waxul kañ lay dellu si ci réew mi waaye nee na fi mu nekk nii wëlbatiku na ci dundu ànd ak yaakaar yam wax ci discours démbam ba moom Karim Wade am na yenn yu ci journal li quotidien xëy jukkil ci xët mu njëkk Le Quotidien ñu mën faa jànge ne moom Karim Wade tëj gi ñu ko tëjoon kaso ba léegi da ko métti mi ngi mu guux mi ngi mu lok ba léegi yàbbiwu ko ne ñaawluwaat na ko ca waxi démbam ji waxam joojee di discours démbam ba moom Karim Wade direct news lim ci seetlu ba bind ko ci xët mu njëkk moo di discours bu bari ay laaj yu amuti tontu lu tax moom Karim Wade mu wax bu nuppite waxti wolof journal bi nee nañu loole ab laaj la bu amul tontu kañ lay dellu si ci réew mi ñëpp bëgg nañ koo xam te waxu ca loolet ab laaj la bu amuti tontu téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti milliards di 138 milliards yi ñu ne moom la amee réewum Sénégal looleet askanu Sénégal yépp bëgg nañoo xam lu ca xew dëgg-dëgg te moom Karim Wade waxu ca benn yoon double nationalité gi mu yore te ne dafa bëgg a jiite Sénégal looleet journal bi ne nañu laaj la bu amuti tontu public yéen a kaay mel ne ku naan ñu ponk boobay moom mu di double nationalité bi mu amee il faut que da koy lijjanti njuumte leneen lu mu def ci waxi démbam ji public yéen a kaay nee nañu mooy ba muy wax ba ne moo Sénégal natal l'observateur xëy di natt ak a càmbar waxi démbam ji moom Karim Wade am na benn expert en communication bu wax waa l'observateur ne gisul ci kàddu Karim Wade di message bu fort bu ko mën a jural lu bari na yéen a kaay ñu xëy ndool yu xëy dellu si ci message à la nation bu président Macky Sall def keroog dimanche fanweeri fan ak benn ci weeru décembre 2023 journal Les Échos nañu tàggatoo bu doo yaram boolee ci kit wax li mu nar a def bés bu wàccee ci siisu président de la république bi mu toog la si ne kay nañu ci xët mu njëkk Macky Sall tàgg na waa Sénégal le mandat nañu ginnaaw bi mu defee bilan bu fukket ak ñaar yi mu def ci bopp réewum Sénégal bu nuppi Soleil national mi ko tuddee un homme d'action dellu si na ak ñun ci bilan ak it li mu fi bàyyi ci bopp réewum Sénégal ba li ñu xamal moom journal bi ne président Macky Sall teg na suñum réew di Sénégal ci yoonu yokkute boole ci ki diggéene élection présidentielle yi ñu jëm donte du ci bokk terewul dana def kémtalay kàttanam ba lépp jaar ci yoon Sud Quotidien nañu ay jaloorem la génnee keroog teg ci taabal ji doon ko discours à la nation we message à la nation bés bi la jour ni mu ko tuddee mooy message à la nation sagesse ba des na ndax Source A mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne maire mi mu guuxal Ousmane Sonko moom Macky Sall ba léegi goxiwu ko moom Ousmane Sonko ñooñom yi di waa Pastef Walf Quotidien nee nañu ci force yëf yi ca la ñu toll ne lu jege ñaar fukki formation politique ak juróom-ñeent daje nañu ba investir ko donte ba ñu koy def dañu koo xumtu ci lieu privé la ñu ko defee liñ doon bañ mooy état bi yi ko yàqal leen mouvement ñëpp bi daje keroog doon investir candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba xibaar bi mi ngi ci xët mu njëkk Source A ci monument de la renaissance yéen kaay bi ne nañu fa la xew-xew amee woon mobilisation bu rëy la ñu fa gis mu doonoon ci teewaay premier ministre Amadou Ba candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi waaye ci ay responsable yu bari yu fare ci mouvance présidentielle bi ku ci mel ne docteur Augustin Tine Mor Ngom docteur Malick Diop Abdoulaye Diouf Sarr ak yeneen responsable borom mouvement ñëpp di Khadim Dia di conseil technique ci primature ay kàddoom ci yéen kaay bi muy wax ne li ñu gis ni daf ñuy gën a jox yaakaar ju rëy ci ne suñu candidat Amadou Ba mooy doon le candidat de la jeunesse candidat yi seeni dossier nekk ca conseil constitutionnel Tribune mi ngi ñuy wax ne ci première journée contrôle parrainage bi am na lu mat fukki candidat ak juróom yu ñu rejeté gum seen dossier journal L'Info nañu la xewagum kay ca conseil constitutionnel du jàmm li dul jàmm mi ngi ci xët mu njëkku Libération benn doomu Sénégal bu ñu fital mu faatu ci Amérique ci anam wu ñaaw te doy waar waa ji Jean Niang la tudd amoon ñaar fukket ak juróom Nicaragua la jaare ba dugg États-Unis àndoon ak yeneen doomi Sénégal di wut liggéey am benn wata bu ñëw ba toll ak ñoom wàcci vitram ci biir wata ba am ku ca ne woon moo génnee fitalam sox ko joxar bi ko ci kaw doomu Sénégal bii di Jean Niang mu faatu ci digg mbeddi Amérique yi